mais quoi qu'il en soit Ousmane Sonko ñetti bërëb yii ñetti renseignement yii laa leen di jox bi jiitu mooy am na ñu ma wax man ni Ousmane Sonko au fait mi ngi Bissau xam nga nag information ngay jot da ngay recouper après nga segg mais li ma jot a jot ñii nañ ma mi ngi Bissau ci Valera pour nga dem foofu tu passes par le Cap ensuite nga dem Kagit ensuite wala nga dem ba Bujajek après tu passes les ballons pour dem fi nga xamante ni moom mooy Valera am na ñu ko wax boo ma ko tegee ne am na ñu ma ne mi ngi ci biir bois sacré bu Kafountine xam nga ne foofu aussi pour Ousmane Sonko dugg fa mën nañ bañ a wax bois sacré mën nañ wax ay jalan parce que xam nga ne bois sacré dafa am réalité Ousmane Sonko bila koro la wax naa ne ko fi une fois deux fois trois fois kenn initié wu ko ce qui veut dire que ni bois sacré bi tax ñu wax bois sacré moom mënu fa dem amaana mën a dem si ay jalan parce que bois sacré Kafountine boobu fa ngeen comprendre ne am na ñaari jigéen yoo xam ñoo fa nekk kenn ki mës na nekk Miss Ziguinchor je parle sous le contrôle des Ziguinchor waa keneen ki jëkkëram comptable maire bu Ziguinchor la woon moom sax yaakaar naa mës na nekk lu mu tudd sax voilà conseiller municipal wala demee noonu donc am na ñu wax loolu tegee ko noonu am na ñu wax ni mi ngi kër le cheikh Fansou Bodian boo fi takkee jabar te amoo liggéey xëyoo goroo gontoo yetto di nga xëy bis boo xamante di nga jàdd koñ bu la kenn dul fekk foofu nga toog di jooy ñu naan dof la. gis ngeen ni daje woon na fa ak benn kàngaami benn bokk yaakaar ba ñu saafoonte fa jàng yooyu mu demoon kër Fansou Bodian l'essentiel mooy que la dernière hypothèse mooy bi gën a clair parce que démb ñun yónnee nañu suñuy ndaw à 23h buntu kër Ousmane Sonko nit nekku fa. yónnee nañu suñuy ndaw à 2h du matin buntu kër Ousmane Sonko nit nekku fa. ñu rapporté ñu ne il a passé la nuit à Bignona fële ci kër Cheikh Fansou Chérif El Hadj Fansou Bodian El Hadj Fansou Bodian moomu Chérif la Cheikh la Serigne la Ziguinchor ñëpp ko xam voyagé na tey la voyage jógee foofu ñëw Dakar. jugewaat Dakar dellu Ziguinchor. waay day duuli yow da ngay duuli. mi ngi dellu à 15h volu 15h la jël via Transair wàcc Cap Skirring à 15h45 kon la thèse selon laquelle il a passé la nuit à Bignona semble être la plus plausible quoi qu'il en soit li ma leen wax nii mooy tekki ne Ousmane Sonko day daw di nëbbatoo ko génn ko def nangam sangam. waaye yow mënoo fen rek. loolu moom leer na lan lay daw au fait ñoom peut-être ay avocat mu wax nanu nee nañu procès le 16 bi mënta nekk ndax dañ ko war a jox convocation pour mu ñëw taxaw ci greffe bi parce que ñëpp jot nañ seen bos ndax moom jot na bosam nu mu ciy daw donc nu mu tudd sax le cheikh Fansou Bodian a été à Dakar ce matin et est rentré à 15h45 billet bi dañ ko koo may xam naa ki ko may aussi xam na ne moo ko may retour bi ale bi nag xaw ma ban moyen de locomotion la jël mais dafa voyagé départ Ziguinchor tey ñëw am nu mu dox si ba 15h pile mu jël avion départ nu mu tudd sax Dakar jëm fi nga xam ne mooy Cap Skirring wàcc fa 15h45 donc heureusement que en recoupant nos informations aussi toujours yàlla dogal ni il a voyagé avec Chérif Boun Chamsidine Aïdara donc ñoom ñaar ñoo nekk nii il a voyagé avec Chérif Boun Chamsidine Aïdara mi ngi nii ci retour bi mi ngi noonu ngeen di gis noonu donc il a voyagé avec Chérif Boun Chamsidine Aïdara ñoom ñaar ngi noonu voilà ñoom ñoo voyagé to donc moo wax encore ne
J'ai pris le vol cet après-midi avec l'imam Ratib de Bignona El Hadji Fansou Bodian, le hakim de la région de Ziguinchor. Ensemble, on a prié pour la paix et la stabilité du Sénégal. Il m'a spécialement remercié et encouragé pour mon investissement personnel dans l'accompagnement et le développement de la. Donc, c'est ce que la wut si woon nag après développement yi dina ñëw incha allahu taala donc président Ousmane Sonko ana ñi waxoon ni président nekku fi président ngi ni génn saafonte xale yi le drapeau vert jaune rouge frappé de l'étoile au milieu mooy flotté du mësa sori président Ousmane Sonko ñoo ngi Ziguinchor. léegi Bah Diakhaté man Bah Diakhaté xaw ma fan lay jëlee ay information quoi moom élément yi muy jël di leen yónni sur le terrain ñoo koy trompé quoi xam ngeen ne kii xam ngeen doom boobu di ñuy tuddee Douli Parane xam ngeen Douli Parane kii ragal naan day naan Douli Parane quoi. li nga ciy jël dafa bari gis nga Douli Parane day ko jël par benn par bis bul jël suba benn ngoon da ngay jël benn kese. bu dee mënul ñàkk Douli Parane bu mun da ñàkk jëlal benn mais yow leer na ma ne dañ lay jëndal tablette nga dem naan Douli Parane bi yëpp quand même tamit ragalal yàlla si li ngay wax président mu ngi këram toog jàpp njaamuram ngeen ñëw fii di ratatati naan dafa daw ak mu ngi Matam ak mu ngi Kaolack ak ay mati xaaju pom kooku du ma ne mati 3 pom kooku matul 1 pom sax bay mat 3 pom mati xaaju pom ngeen di wër di naan ci Douli Parane yi rek di ci naan rek bàyyi leen Douli Parane yi ngeen di naan loolu dafa doos bi dafa fort Douli Parane da ngay boo mënul ñàkk naan Douli Parane boo ko mënee xaaj ci digg bi nga xaaj ko parce que ay comprimé yu fort la ngeen ni président Ousmane Sonko nekkul këram président Ousmane Sonko dafa daw quoi président génn na mu ngi noonu léegi boo leen paree ngeen wax ma. ak ngeenam ñeme yàlla nag te rusoo leen dara ci wax li ngeen di wax te du dëgg ngeen ñëwaat jàkkaarloo war ak sénégalais yi yéen moom am mbaa ñàkk quoi yéen lu leen mënti dal yéen pare ngeen pour assumer ko yéen l'essentiel na ngeen doxal seen mission rek te seen mission mooy li ngeen di def nii di wax loo xam ne dara du ci dëgg quoi président Ousmane Sonko lan lay daw. moo ma jaaxal. koo xam ne réew mi ngi nekk 95% yow lañ bëgg ngay daw foo daw jëm. yéen ñi yéen a war a daw yéen rek yéen a mérito daw quoi parce que nag seen heure daw day waaj a jot fi mu toll nii bay bu ngeen préparé wu pour daw parce que li leen fi dese bareetul de loolu moom bay bu ngeen def seen xel bu baax te gars yi li ma gën a neex démb ci waa Ziguinchor donte ne kontaan naa si ñoom depuis 3 semaines yi yëpp mais gars yi président Ousmane Sonko dafa dugg ci otoom pour défiler biir Ziguinchor mu ñëw ba ci fi booy tegoon seeni barricade booy ne ko da ngay dëpp maanaam ci gàttal foofu président Ousmane Sonko sax bu bëggoon jéggi foofu jàll booyee ne ko doo jàll booy ne ko dëppaatal nga delluwaat quoi. noonu xale yi ñoo ni président da ngay dellu ci kër gi xale yi ñoo ni président da ngay dellu ci kër gi booy yi seen barricade yi seen bakkan lañ ci teg booy yi seen bakkan lañ ci teg président. mi ngi noonu président Ousmane Sonko. maanaam booy ñu non waa Ziguinchor non waa Ziguinchor kenn du ñoom vraiment ay vrai ndaanaan lañ quoi moo tax te ñoom boole wuñ ci seeni wax de boole wuñ ci seeni wax foofu. non du ma wax sax kon nag ñi jël Sonko yóbbu ko ay Burkina Faso ay Mali fu nekk yóbbu ngeen fa Sonko te Sonko mu ngi biir këram toog yor téléphone am di seetaan li xew ci réew mi yëpp xam li nekk ci biir réew mi quoi après dégg naa sax am na sax ñu dem man daal waa kër ñàkk jàmm daal xam naa ne benn instant xaw na ma leen amal tuuti yërmande quoi am naa leen yërmande parce que ñoom
yàlla na leen yàlla yërëm daal yàlla yërëm leen jéggal leen seeni ñaawteef parce que xam naa ne yéen bu leen yàlla toppee du baax si yéen voilà doy na waar daal